asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen di ziar waxtu ñaar leen jàmm ci Gassane TV tey la mardi 1er avril 2025 ñu ñëw ci xibaaru yéenekaay yi dañu koy door rek l'observateur dañ fay fekk nag mbir mu doy waar ñu ne daal benn étudiante boo xamante ni ci daal malade mental la amee ñu ne daal moom dafa faat ñaari nit ci moins de 5 minutes ñu ne daal deux passagers la rey nga xam ne si daal moom ñaari coup brique maanaam dafa yëkkati brique ci espace bu matut 5 minutes mu rey ci ñaari nit ñu ne daal la première victime bi mi ngi tudd Soxna Kayta Silla nga xam ne si daal moom da ko dóor brique ci boppam am ko dóoree brique ci boppam nag ci la faatu moom nag mi ngi jëmoon Kaolack pour Korité ji ñu ne daal deuxième victime bi mi ngi tudd Ousmane Ndaw moom nag dañ ko dóor brique ci bopp mbir mi touché ko finalement ci la mujj maanaam ci lañ ko mujj transféré fële ca hôpital biñ ko transféré fële ca hôpital nag ci la mujjee décédé moom Ousmane Ndaw mi daal ñu ne daal kilif li daal benn étudiante boo xamante ni ci daal malade mental la amee daal moom mi nga xamante ni ci daal waxuñu turam nag waaye étudiante la ñuy wax daal ne dafa faat ñaari nit daal ci li mu tut 5 minutes nga xamante ni ci daal moom doon na lu doy waar loo xamante ni daal l'observateur ñëw na ci l'observateur te dafa dellu ci ne mu ne daal l'attaque avortée de un troisième véhicule mu ne daal comme bii mooy ñetteelu oto yoo xamante ni si daal da ko doon jéem a yàq mu avorté ni daal ci l'observateur dikk daal mu doon lu doy waar. dañuy dem fële ci xar mu njëkk bu Sénégal nag ñu ne Ramatoulaye Diédhiou dëkk mère de 3 enfants a été condamné à 1 an de prison ferme par le tribunal des flagrants délits de Dakar pour le vol de téléphone ñu ne daal ki nga xamante ni si nag mooy Ramatoulaye Diédhiou am ñetti doom nag moom dañ ko tëj lu mat maanaam benn atu kaso ñi def loolu ñooy tribunal des flagrants délits de Dakar lu ko waral nag mooy ci mbirum sàccum téléphone ñu ne moom mii nag téléphone bi nga xam ne sàcc na ko ñu ne iPhone 11 la Pro Max ak benn Tecno ñu ne daal moom mii ba muy def loolu nag mi ngi yoroon ñetti doomam kër gi nga xam ne si dafa la sàcce mbir mi nag mi ngi nekk fële ca Médina ñu ne daal ki nga xam ne ci daal mooy receleur bi moom nag 2 ans waaw 2 mois ferme moom lañ ko tëj ñu ne daal moom ki nga xam ne mooy receleur bi daal mi ngi tudd Adama John moom nag 2 mois ferme lañ ko tëj liñ ko topp daal mbirum receleur ñu ne daal ki nga xam ne mooy Ramatoulaye Diédhiou nag am ñetti at moom am ñetti doom bokk tëj nañ ko lu mat benn atu kaso boo xam ne ci da koy tëdd li ko waral daal mooy mbirum sàccum téléphone. Jour du match, le Sénégal affrontait la Gambie à 14h CMT dans le cadre de la première journée de la CAN des moins de 17 ans dans le groupe ñu ne Sénégal daal war naa tase ak Gambie tey jii bu 14h jotee nag suñu gaynde yu nga xam ne si fukki at ak juróom-ñaar la ñu am daal ñoo war a football ak Gambie nag bu 14h jotee mbokk ñi leen jaajëfal dañ ñëw ci yeneen xibaar ci Gassane TV ñu ne ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.